charte gi lañu tek jëmlé ko ci walu médecine traditionnelle bu yagul dara fukel ak ñettelu législature bi dina ko ciambar saytu ko document bi jëbël nañu ko ñi nga xamanteni ni ñom ñoy député yi mu nek ab xabar bo xamanteni ni ñi di yëngatu ci walu médecine traditionnelle ñu ngi koy rafetlu li buñ ko défé dama japp né gatcha nga lama régime bi fi nek té tamit don na lo xamna ko njariñ la kérok bañ ko adopté au conseil des ministres bañ ko adopté tout tradit praticien yépp dañ ci bëggoon contane ci tay nak jëbul nañ ko assemblée nationale ñoo ngi ñaan yalla assemblée nationale voté ko ci bobé jamono kurel gi ëmb way docteur yi nek ci réew bu sénégal ñom nak anduñu ben yoon ci li ñu bëgg samp projet bi lé ñi di yëngatu ci walu médecine traditionnelle ñu ngi ignorer ñakare gi ñu am amna fuma d'accord ak ñom moy organisation bi ndax on ne doit pas jouer avec la santé des populations aussi bour faté né OMS organisation mondiale de la santé dafa reconnaître la médecine traditionnelle en 1978 au sommet d'état amna yoy bagn ko bagn ce rew la koy jappé problème bi moy médecine traditionnelle njéré ñi ngi ci biir té ñepp xam nañ ko ana ci lan le médecine traditionnelle di sukkandiko ngir gën di mëna fajj ñi nga xamanteni ni ñom ño wop xam nga médecine moderne luñu dondé ci ay mam ak mamati mam la ñen ko bo hôpital bo fa démé di nga fa gis ñu def fa morgue pour préparer ko wara ko dé ñu yobul fa kër sëriñ ci nak bo fa démé do japp ni képp ko wara ñew da nga wara tané dem dox yenen soxla defu ñu fa yoy yépp projet de loi bi la nak ñu tek ci table ñi nga xamanteni ni ñom ño député yi solo ci bokku na ci gëna indi ab jubanti ci anam bi médecine traditionnelle di doxé ci milé réew ñu xaarani nak ciambar gek saytu ki jëm la ko ci bilé projet tradit praticien yi ñom ñu ngi sakku ci ñi nga xamanteni ni ñom ño médecin yi ñu gëna and ak tay